yow jullit bi yow déglu ma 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 aboneel si Sope Farokh TV bon nga xam Serigne Omara yow jullit bi yow déglu ma yow jullit bi yow déglu ma aboneel si Sope Farokh TV bon nga xam Serigne Omara ndeysaan man Nasir Sakho maa ngi nuyu jullit ñëpp di wax rek tabarakallah fu waaye mën a nekk da ngay bàyyi xel bu baax site bii nga xam ne mooy Sope Farokh TV ndaxte njëriñu kese lay indil jaamu yàlla yi amul kenn koo xam ne di ci abonné dugg ci ba pare di rëcc lu tax nga abonné ci amu ci ndaxte ay njëriñ kese moom la Sope Farokh TV lamboo tabarakallah di ñaan yàlla rek yàlla yokk ko mu dem ba nekk ab télé ci barke Sidina Muhammad yow soppe bi xarit bi yow mi bëgg am samay vidéo man Nasir Sakho wala samay son tabarakallahu fexeel rek nga abonné ci site bi nga xam ne mooy Sope Farokh TV insha allah dara du la raw da ngay tëdd sa néeg tëdd sa lal tabarakallahu vidéo yu neex di la fekk ci sa biir néeg loolu dara daxu kon ñëpp abonné rek ci Sope Farokh TV yàlla yokkuñ te may ñu jàmm barke sunu sëriñ sunu wasila Cheikh Sidi Ladji Omar Ndaw radiyallahu taala anhu waaye ak waayam ji sell ja Mawlana Cheikh Sidi Ladji Babou Sakho radiyallahu taala anhu